Iblis da no wax malaakai ni len bu len jaxlé ki xotula amul dara ci bir té suñu borom mom melu nonu té buñ moko mayé dina ko yak Iblis mo ngi tekk Adama avant sax Adama di commencé dundu malaakai mom ñongi xaar rek ci la len Yalla digalé nañ su jotal Adama su ëfé ru ci mom nan la Yalla di défé ru ci Adama après lan moy xew. Bëss bu mag bi egsi na bëss bu Yalla def ru ci Adama ñi nekk ci kaw asamaan yépp ñoo ngi xaar événement bu rëy bu am solo. Ru bi ci bopp Adama la commencé jaar. Adama tàmbalee gis mo ngi xool li ko wër. Lan moo ko wër? Li ko wër mooy àjjana, ay garab, ay fruit ak ay dex. Bi ru bi egee ci bakkan bi dafa tisjóoli malaakai ne ko waxal alhamdulillah. Mu ne alhamdulillah. Ru bi di wàcc ba yegg ci biir bi mu bëgg a lekk si fruit àjjana yi mu ngi cee ma jug te sax ru bi eggagul ci tànk yi. Adama yàkkam dinaa jug ba lekk si fruit yu nekk àjjana. Bi ru bi eggee si yaram bi yépp si la jógee di dox malaakai di ko xool ñëpp di xaar. Si la ko Yàlla ne Adama xoolal malaakai yi demal ba si ñoom nga ne leen asalaamualeykum. Si la Adama jubloo ci malaakai yi bi mu yegsee mu ne leen asalaamualeykum. Malaakai tond ko ni ko waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Fa la malaakai commencé dem cofel ci Adama. Ci la ko Yàlla ne Adama li mooy doon sa nuyoo yow ak ñi wàcc yow. Fa la dund nu nit commencé. Après loolu ci la Yàlla génne ruu yépp ci ndigg Adama. Ruu yi mënti am ba keroog àllaaxira. Imaginel ñaata ruu ñoo génn ci Adama jour boobu. Ay milliards ak ay milliards muy man yow ñi fi nekkatul ñiy waaja ñëw nitu àjjana yi nitu safara yi nit yépp génn nañ ci ndigg Adama jour boobu. Te jour boobu Yàlla wax na ñun ñëpp dañu laaj nañu nekkuma seen borom. Ñu tont ko ni ko suñu borom nga kay moom la ñuy seede. Si lañ tontoon nañu keroog àllaaxira bu leen mës a wax ni bàyyi woon leen ci xel. Loolu rek moo am solo si ñun te waruñu ko fàtte. Bi ñu paree si defar Adama ndikalu suñu borom moo ci des mooy lan nañ su jootal Adama su ëfee ruu ci moom. Si la malaakai yi ñi nekkoon ci kaw asamaan te Jibril jiite leen ñoom ñëpp su jootal Adama ngir jox ko cër màggal ko ba pare jëfee li borom bi santaane ba mu des benn mindeef. Mindeef bu Yàlla bàyyiwul muy ànd ak malaakai yi waaye bokkul ci ñoom muy Iblis. Iblis noonu la taxawee di xool malaakai di su jootal Adama moom su jootul. Su jootul parce que dafa rëy ba pare dafa bañ Adama. Yàlla monte xam na lépp si la ko laajee ne ko Iblis lu tax bokk si ñu sujjul. Iblis tontu ko ni ko man ma su jootal kii man mu ma su jootal ki nga xamante ne ban nga ko defaree man nga defaree ma xal. Loolu mooy rëy xoola rëy nu muy def jour boobu la mindeef njëkk a taxaw bañ a def li Yàlla santaane. Si la ko Yàlla ne génnal fii maanaam àjjana bés niki tey alku nga te musiba dina la topp ba keroog yowmal xiyaam. Parce que Iblis àjjana la nekkoon jege Yàlla nekkoon ak malaaka yi te du malaaka jinde la waaye Yàlla moo ko yéegaloon bàyyi ko foofu muy ànd ak malaaka yi. Bi mu bañee def nag du Yàlla santaane si la alkuwee ñu dàq ko àjjana. Bi Yàlla alakee ba dàq Iblis àjjana Iblis baalwul Yàlla. Bu fekkoon dafa ñaan Yàlla baal ko Yàlla daf koy baal parce que Yàlla amul problème boobu. Waaye Iblis ñaanul Yàlla baal ko leneen la ñaan. Lan la ñaan? Li mu ñaan mooy dele ba keroog ñuy jug àllaaxira. Moo ngi ñaan dele te pourtant gëm na Yàlla gëm na yowmal xiyaam gëm na àjjana ak safara waaye dafa rëy si ndigal suñu borom. Bu mu ñaanee loolu nag monte alku na waaye Yàlla may ko yéexal doyoom. Lan moo tax Iblis ñaan dele? Iblis dafa ñaan dele pour woon Yàlla li mu mën a def Adama ak njabootam. Si la ne Yàlla mun naa leen attaquer seen kanam seen ginnaaw seen ndeyjoor ak seen càmmoñ te ñu bari si ñoom dinañ la weddi. Lan moo tax waxul suñu kaw? Parce que xam na ni Yàlla moo féete suñu kaw te mënu fa jaar. Si la ko Yàlla tontoo ni ko ku la ci mën di topp si ñoom ñoom ak yow yépp lay boole dugal safara. Si la Yàlla joxee Iblis njabooti jinne mooy cheytaane yi. Iblis ak njabootam maanaam cheytaane yi benn objectif lañu am
moy yak adama ak njabotam ñu tabbi safara iblis no la duko yalla neko ci sa magay ak sa doole lerr mo ba lerr ni ñom ñep na len yak ci la ko yalla tonto niko ci sama magay ak sama doole dina len bal sa suñu ma balo fa le défi bi commencé ci digënté yalla ak iblis iblis takuna yalla té néna dina yak adama ak njabotam lan moy don plan iblis pour yak adama adama tamit nan lay dundé mom kessé bir aljana lolou lañuy gis ci partie 3 bi di ñëw inshallah adama ak awa li mo nekkon partie 2 bi bu féké néna la bu faté nga aimé vidéo bi partager ko ak sa xarit yi ndax ku nekk war na xam jaar jaaram bu féké nak yaangi sogo séran ci ñu vidéo xamal ni kat ci chaîne bi vidéo yu am solo rek lañuy def kon abonné wul gaaw activer cloche bi comme ça vidéo buñ duggal rek dang koy am sa YouTube directement wassalam.